yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. waaw salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen télévision Baol Média am nañu mbégte bu baax ngir àndaat ak yéen ci màggalu Serigne Abdou Khadre bi nga xam ne ñi ngi koy amalee fii ci kër Serigne Bass Abdou Khadre ñi ngi ak Serigne Saliou Sow nekk borom xam-xam bu mag boo xam ne xam-xamam ñëpp ràññee nañ ko Serigne Saliou ginnaaw bi ñu la nuyoo Serigne Saliou Sow nga bëgg ñu tënkal ñu rek kan mooy Serigne Abdou Khadre ci wàllu jikko. xam nga ne jikko moom buñ ko waxee. l'islam mi ngi koy rëyal ak di ko màggal li jiitu ci ragal yàlla ak nit ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko alxuraan ne wa innaka la ala xuluqin azimin yaa nga ci jikko yu màgg wala maa yu li ñu bind lépp wax ko ci ak mbaaxam dañ ne mi ngi dellu ci aaya alxuraan jooju wa innaka la ala xuluqin azimin Cheikh Abdou Khadre Mbacké soo fekkoon da nga ko doon identifié mën nga wax ne aaya jooju dale ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu laajoon soxna Aïcha kan ma yonent sallallahu alayhi wa sallam nu mu jikko woon daf ne kaana xuluquhul Qur'an jikkoom moo doonoon alquran waaye Cheikh Abdou Khadre boo ko doxalee da ngay wax ne jikkoom moo doonoon alquran jikkoom moo doonoon sunna dégg ngeen ñu nett la ba tàyyi ñu ne dafa mokkaloon biographie yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko masaan di waxtaane da ngay foog ne dafa dundandoo ak moom soo seetloo jëmmam rek xam nga wax naa ko ci biir waxtaan ne jëmmam dong boo ko xoolee rek daanaka dalay identifier jëmm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dalay identifier Cheikh Ahmadou Bamba dalay identifier sahaaba ya ak taabi'oon ya foog naa loolu rek doy na ci wane Cheikh Abdou Khadre maanaam daal alxuraan la ju doon dox sunna si Rasulullah su doon dox ci kaw suuf dund na dundin woo xam ne fi ñu toll nii dundu gaa yu baax mën nga ne feeñ na ci biir dundam googu. waaw lu jëm ci biir ma ni jot nga ci am loo xam ne jot nga ko ci tënk waaye Sénégal ñu ne 95% des musulmans lan nga jàpp ne moo war a nekk taxawaayu Sénégal fi mu toll nii ci li nga xam ne mooy xew foofu ci biir ma ni Sénégal man rafetlu naa maa ngi New York dégg naa kàddu yi nga xam ne njiiti réew mi ak ñi àndal wax nañu ko waaye nag xam nga man Sénégal maa ngi lay wax ne lépp ci Sénégal balay soppi ko Sénégal moom dañoo war a seetaat suñu bopp suñu wàllu constitution loolu moom mooy li nga xam ne mënuma ko ñàkk wax jullit yëpp nag ni kilifa yi def sëriñ sépp di ci wax fi ñu toll ni loolu lu ñu rafetlu la waaye nañu bàyyi nit ñi seen pas-pas ni nga xam ne noonu la suñu état yi ak suñu nguur yi di gëmee taxawaayu tubaab yi nañu wëlbati ko gëmee ko wàllug lislaam te bàyyi jullit yi seen pas-pas mooy te ndi ko élimaani jàkk yi nga xam ne ñu ngi leen di tuumaal ci wàllu terrorisme ak lu ñu bindoo te bàyyi ni ñu judd seen lislaam dëgg Sénégal taxawaay bi mu ci waroon a am def na ko ci déedéet Sénégal taxawaay wi ñu taxoon am na luñ ci def ndax lu bette la wax jooju ñu wax ñaawlu ko fi ñu toll nii loolu lu néew la waaye fi ñu toll nii loolu mooy bañ gi ci sa xol ak denoo gi ci sa làmmiñ waaye da ngaa war a def lu mel ne président Erdogan mi nga xam ni moo wax Bangladesh nee na ngeen ubbi seen i frontière lu wàcc ci dund ñooñu danaa ko joxe Sénégal kenn gënu leen waroon a mën a participer ci loolu ndax alal am na fi ci réew mi te li ci gën a bari fi ñu toll mi ngi dugg fu mu war a dugg di ko def ci footballkat yi ak fecckat yi ñi nga xam ne dundaluñu lislaam waroon nañ ci alal jooju ñoom dimbali ci suñ mbokki jullit yooyu beneen yoon salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. jërëjëf Sow jërëjëf merci beaucoup. waaw kon mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi doon seetaan seen télévision Baol Média loolu mooy li nga xam ne jotoon nañ leen ko fee jëlal mu nekk Serigne Saliou Sow nekk borom xam-xam boo xam ne nag ràññee nañ ko dégg ngeen li nga xam ne wax na ko ci mbirum Birmanie mi nga xam ne jamono ji ñi ngi fay faat ay jullit mu nekk nag borom xam-xam boo xam ne daal yaakaar naa ne ku bëri jot nañoo jàngee ci moom waaye tamit yaakaar naa ñu bëri jot nañoo jëlee ci moom xam-xam kon ñu leen di jox dig daje ci beneen i jotaay mu nekkoon El Hadj Ousseynou Ndiaye fii ci kër Serigne Bass Abdou Khadre ci màggalu Serigne Abdou Khadre gi ngir rajo télévision Baol Média jërë ngeen jëf. yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer